secret bi ma leen indil tey sama gaay gamer yu bëree bëri dinañ ma si mere sama gaay ndax gaay ñu ngi doon si noos mais nag yéen a ko jar quoi lépp lu ñu xam lu nekk lu baax yu jëm si eFootball dañuy ñëw ñu wax leen ko ñu partagé ko yéen ngeen mën si jariñu sama gaay léegi nag li ma leen di ñaan mooy ngeen di like vidéo yi di ko partagé ñu xam ne tamit liggéey bi bëgg ngeen. Salam gars, ici MHD Pro Max. Tey nag dañuy essayer booster ku tudd joueur Van Dijk ñëpp xam ngeen ko joueur défenseur Liverpool moom la ñu essayer booster quoi parce que moom boo ko amee moom 103 la quoi léegi moom la ñuy essayer booster gars yi bu leen fàtte ne abonné ngeen like ngeen partage bu leen fàtte ngeen dem sama chaîne YouTube ngeen abonné foofu. léegi nag ñëw nañ si Van Dijk quoi tey dañuy dugg si compétition yi ñu xool quoi léegi ñu xool Van Dijk léegi ñu ngeen xool Van Dijk ñu dugg ci progression des joueurs léegi progression des joueurs xool leen bu baax ci vidéo bi premièrement bi dañuy wàññi quoi léegi ñu def 12 6 après ñu def ko 8 boobu ñu def ko 13 ci suuf 13 dañuy am 4 6 8 13 gaay bu leen fàtte ngeen xool bu baax ci vidéo bi bu nee ngeen pause ngeen xool nan laa defee affaire yëpp léegi gaay booster 2 moo ñu intéressé léegi dañuy dugg ci place fu ñu bind spécifique léegi dañuy xool fa lañu bind duel gaay man sama bos matul sax 99 la am xam ma dem libérer yenn joueur quoi xam nga ñëw waa léegi am nañu 100 léegi dañuy dem spécifique après dem seeti duel fi ñu bind duel léegi ñu xool passe technique défense booster léegi duel waaw duel ay nii gis ngeen maa koy tappati mooy foofu fu ñu bind duel muy nii compétence am note globale am moom 100 la moom la ñuy utiliser quoi léegi après ñu projeté ñu dóor 100 yi léegi 3 laa des gis ngeen duel fabriqué duel gars yi bu leen ko fàtte duel waaw léegi gars yi bu leen fàtte ngeen bind ci tur joueur bi ci commentaire yi wallaay boucher inshallah gars yi vidéo fii lay yam bu leen fàtte ngeen dem sama chaîne YouTube ngeen abonné foofu ngeen yokk ma doole gars yi sama gars yi jaajëf vidéo fii lay yam merci.